bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxdah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sun borom waaye di julli di sëlmal ci yonente bi yàlla bi ak ñooñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte dil siwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy wax Sëriñ Tuubaa ak koor te ba koor gi tàmbale ba léegi ñu jëloon xasiida ak yaa xayra dayfin ne ci ñëw nañ ci tarjumaan ji tey ñu ngi ci ñetteelu bayt bi te mooy muazzaman inda rabbin la sharika la sadru bayt boobu moom lañ juróon démb kon dañuy ñëw tey wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi. Sëriñ Tuubaa nee na weeru koor lu màgg la fa sun borom li taxoon mu màgg fa sun borom wax nañ ko. bokk na ci màggaay alxuraan mooy alxuraan wàcc gi mu fa wàcc bokk na ci màggaay alxuraan guddi ga ca nekk tam gën guddi weer te mooy laylatul xadre waaye sëñ Tuubaa nee na alxuraan ni mu màggee fa yàlla mu bind lépp moom lépp te mooy tawhiid rububiyya bi sëñ bi indi ci bayt bi te mooy inda rabbin la sharika la yàlla moo moom lépp moo moom ñëpp moo moom fépp amu ci kenn ku muy bokkaaleel ci dara loolu mooy tawhiid rububiyya mu ne waaye wa inda ahli tuqaa tey yaakaar naa baat boobu yaakaar naa danañ ci def benn jataay wala ay jataay nee na weeru koor nam màggee fa sunu borom noonu la màggee tamit ca ahli tuqaa fa ñu ña ragal yàlla fa ñu ragal yàlla. gis nga sëñ bi tartib bi mu def fii toftale gi mu toftale fii tudd ragal yàlla tudd xam-xam tudd njub fi mu toll mbir yi noonu lay demee nit boo ragalee yàlla da nga am xam-xam wattaqullaaha wa yu'allimukumullah soo ragalee yàlla am xam-xam faaw da nga njub moo tax tartib bu yéeme la ko def wa inda ahli tuqaa te koor dafa lënkaloog ak ragal yàlla ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun koor meññet wa gën a màgg wañ cee jëlee mooy ragal yàlla moo tax kon bu wax ne weeru koor lu màgg la fa yàlla ñeneen ñoom war a njëkk a màggaat ci ñoom nag mooy ñi ragal yàlla ndax ñi ragal yàlla mooy ñi jëlee ragal yàlla ci koor kon wa inda ahli tuqaa mi ngi noonu attuqaa nag mooy lan attuqaa mooy attaqwaa rek ba tey attuqaa ci luxa mooy mi ngi jóge ci alwiqaaya bi nga xam ne mooy ñoŋal ak aaral bu dee ci islaa nag ci istilaax attuqaa mooy jullit bi fexe am kaaraange ak wiqaaya bu dox diggam ak merum yàlla ak sàññaafu sun borom loolu nag mi ngi koy jaaree ci topp ndigal yàlla yi ak topp sun borom te maytu na ko lépp lu sun borom tere ak ay jàjjam kon ragal yàlla mooy kon ahlu tuqaa mooy ñan mooy ñi jaamu yàlla ci jëfe ndigal yi ak di bàyyi tere yi ngir ragal yàlla waaye ak ngir xeemeem la fa sun boroom ak ngir am xasya ci seen boroom ak ngir màggal xormay sun boroom ak mbëggeel ko dëggu ñeel sun boroom ak ub yonanteem sallallahu alayhi wa sallama ñooy ahlu tuqaa ñooñu mooy ahlu tuqaa nga xam ne weeru koor dafa màgg ci ñoom mas nañoo laaj Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ko lan mooy ragal yàlla te mooy attuqaa mu ne waa ji laaj ndax yow boo sóoboon ci mbedd yoon woo xam dafa am ay dëkk nooy def waa dana ko ndax yow mas ngaa sóobu ci mbedd mu am ay dëkk mu ne ko waaw mu ne ko noo defoon mu ne ko xanaa man de dama daan sori dégg yi di ko teet di ko moytu ko fa xaala Abu Hurayra fa zaaka huwa tuqaa Abu Hurayra ne ko loolu mooy ragal yàlla ay attaqwa noonu ngay moytu ko dégg ngir bañ laa jam noonu ngay moytu ko tere yàlla yi ak li yàlla tere kon ahlu tuqaa mooy ñi nga xamee ne dañuy moytu ko tere yàlla yi moo tax ibnul maxtar nee na xalil sunuba saxiraha wa kabiraha
daaka tuqaa ahlu tuqaa mooy moom dane soo bàyyee bakkaar yi yu ndaw yi ak yu mujj yi loolu mooy ragal yàlla kon ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi bakkaar yu ndaw yi bàyyi ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañuy mucc ci mbugalum suñ borom yawmal xiyaama ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne suñ borom daa nangu na seen jëf ndax innamaa yataqabbalullaahu minal muttaqiina kon boo bokkee ci ahlu tuqaa suñ borom day far say bakkaar ak say ñaawteef ba tey boo bokkee ci ahlu tuqaa suñ borom dalay jox li nga bëgg àddina ak àllaaxira kon sëñ bi li mu wax ne weeru koor lu màgg la fa yàlla waaye ba màggee fa yàlla nag dafa màgg ca ña ragal yàlla te ña ragal yàlla mooy ñi nga xam dañuy jëfe ndigalu yàlla yi di bàyyi ay tereem baatub ahlu tuqaa bii dara ci taxaw de mook ahlul xilmi ak ahlu rasadi bëgguma waxtaan wi gudd waaye fu mu yem rek ñu yemale ko fi bu subaa ñu continuer ak yéen wax naa sànq ne at tuqaa luqatan mooy alwiqaaya mooy nga fekk maanaam nga fekk dara ci lu koy lor loolu mooy at tuqaa ba tey kon mi ngi noonu bu dee ci istilaa nag baatub at tuqaa am na lu ëpp fukki définition waaye nañ ca tudd nag yenn yi rek bokk na ci définition yi ci gën a rafet la Talq ibnu Habib wax ni su fitna amee na ngeen ko fayee sawar fitna bu amee na ngeen ko fayee ndoxum ragal yàlla ñu ne ko ma taqwa mu ne nga topp yàlla ci nuur ci leer gu jóge ci suñ borom ngir yaakaar yërmaane yi suñ borom at taqwa at tuqaa mooy nga bàyyi mooy yàlla te nit loo ci leer gu jóge ci suñ borom ngir ragal mbugalu suñ borom loola la Talq ibnu Habib la Talq wax ibnu Habib loola ibnu Abi Sayba nettali na ko ci musannafam nga xam ne moom asarun saxiix la ba tey nañu saraa li Talq ibnu Habib wax ne at taqwa hiya alhamulu bi taatillah at tuqaa mooy nga jëf ci topp yàlla suñ borom moo ne fattaqullaha waatihooni na ngeen ragal yàlla topp ma kon boo ragal yàlla faaw ko topp yàlla ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañuy topp yàlla lii ñëw na ci alxuraan ci lu mat ëpp fukki barab ci alxuraan ci loolu kon mi ngi noonu ba tey kon foofu doy naa yem ci wàll googu kon ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla di jëfee ndigal yi tey bàyyi tere yi wax nañ ne Abdullah ibnu Umar nee na at taqwa ala tara nafsaka xayran min ahadin nee na ahlu tuqaa daal mooy ñi nga xamee ne ñoom jàpp ñu ne ñoo gën kenn mooy kon ñoom réew ba tey Malik ibnu Anas nee na dafa am benn waaye bu bokkoon ci fuqahaa yi dafa bindoon ibnu Subayri ne ko ala inna ahla taqwa alaamatun yahrifuna biha ñi nga xam ne dañoo ahlu tuqaa am nañ ay mandarga yu ñu leen xamee mu ne ahlu tuqaa daal mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy gërëm li yàlla dogal dañuy muñ balaa yàlla yi ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañuy sant xéwal suñu borom yi ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañoo am làmmiñ wu dëggu ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne buñ diggee dañuy mottale dig bi dañuy sàmm kóllëre ahlu tuqaa mooy dañuy jàng mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan kon gis nga ahlu tuqaa mi ngi noonu baatub ahlu tuqaa ñëw na ci alxuraan ci barab yu bare bare moom tuqaa boobu waaye nañ tudd maxnaa yi mu ñëw ci alxuraan nga xam ne ñooy ahlu tuqaa bu ko defee ngir gàttal waxtaan bi foofu ngir mu bañ a gudd bu subaa ñu laal ci tuuti soog a jàll ci nag wala ilmi kon baatu tuqaa ak taqwa rot na ci alxuraan ci juróomi maxnaa bu njëkk ba bi maxnaa tawxiidi wal imaan maxnaa kon ahlu tuqaa mooy ahlu tawxiid wal imaan ñi nga xam ne dañuy wéetal yàlla te gëm yàlla loola suñu borom moo wax wa alsamahum kalimatu taqwa gis nga baatu kalimatu taqwa googu mooy laa ilaha illa muhammadu rasulullah te loolu mooy ahlu tawxiid kalimatu taqwa moo tax suñu borom ne ulaika alladina imtahana allahu qulubuhum li taqwa ay axlasa qulubuhum li tawxiid yi yàlla daa sellal seen xol ngir ñuy wéetal yàlla kon ahlu tuqaa fii mën ngaa wax ni ko sëñ saa waxee
mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te wéetal ko waaye baatub tuqaa dana ñëw bi maanaam ixlaas kon bu suñ bi ne ahlu tuqaa mooy ahlul ixlaas ñooy ñi nga xam dañuy selal wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwal qulub min taqwal qulub moo tax képp ko xam ne li yàlla màggal da nga ko màggal li yàlla jox ak nga jox ko dëgg-dëgg ak xam loolee dafay tegtale ne moom yow da ngay sellal waaye baatub taqwa dana ñëw bi maanaam al ibada wa taa kon ahlu tuqaa mooy ahlul ibada wa taa ñi jaamu yàlla tey topp yàlla isqaala lahum aquhum nuhun ala tattaquuni mooy ala yaxaafoona xiqaballah loolu sawkaane wax ndax duñu ragal mbugalam yàlla ndax duñu wuyul seen bopp mbugalam yàlla maanaa boobu mooy an anfiru annahu laa ilaaha illa ana fattaquuni ay faabuduuni ba tey kon attaqwa dana ñëw bi maanaam alxasya nga xam ne ahlu tuqaa mooy ahlul xasya ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom wala xad wasayna allazina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullah At-Tabaraani nee na dañuy moytanu yàlla dañuy moytanu ko yàlla dañuy moytanu ko mooy yàlla ak wuuteeg ak ndigalam ak di jëf ay tereem loolu mooy alxasya loolu suñu borom wax wa iyaaya fattaquuni ay wa iyaaya faxsawni ba tey attaqwa dana ñëw bi wax naa tarkul maxsiyati dana ñëw ngir bàyyi ay mor ngir bàyyi ay moy waatul bu min abaabiha wattaqullah kon albirru mooy ki ragal yàlla te moytu na ko lem araamal tey jëfe farata yi suñu borom waral ci moom loolu mooy wa iyaaya fattaquuni kon gis nga ahlu tuqaa day firi yëpp day firi ñi wéetal yàlla day firi ñi jaamu yàlla day firi ñi bàyyi mooy yàlla day firi ñi nga xamee ne dañuy jëf ndigalu yàlla yi kon wa inda ahli tuqaa kon mi ngi noonu kon koor njariñ meññet gën a wa mag mu gën a am mooy ragal yàlla te ñi ragal yàlla kat mooy ñi màggal lépp lu suñ borom màggal kon suñ borom su màggalee weeru koor forcément ñi ragal yàlla ñoom itam màggal weeru koor foofu weeru koor màgg ci ñoom moo tax sëñ bi ne mu asaman inda rabbi laa sharika lahu mu teg ci wa inda ahli tuqaa kon mbokk yi dañuy bañ a guddal liñ doon wax ci bunt bi jeexul waaye dañuy bañ a guddal kon bu subaa incha allah danañ ñëwaat ak yéen ci at tuqaa ahli tuqaa ak wal ilmi wa rasadi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla nañu yàlla boole ci ahlu tuqaa yàlla nañu yàlla boole ci ahlul ilmi yàlla nañu yàlla boole ci ahlu rasadi ci barkeb weeru koor wi ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi bind xasida gi di ci tagg weeru koor gi ci barkeb xasida gi di yaaxeer day ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañuy mucc ci mbugalum suñu borom yawmal xiyaam ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne suñu borom daa nangu nga seen jëf ndax innamaa yataqabbalullaahu minal muttaqiina kon boo bokkee ci ahlu tuqaa suñu borom day far say bàkkaar ak say ñaawteef ba tey boo bokkee ci ahlu tuqaa suñu borom dalay jox li nga bëgg àddina ak àllaaxira kon sëñ bi li mu wax ne weeru koor lu màgg la fa yàlla waaye ba màggee fa yàlla nag dafa màgg ca ña ragal yàlla te ña ragal yàlla mooy ñi nga xam dañuy jëfe ndigalu yàlla yi di bàyyi ay tereem baatub ahlu tuqaa bii daa ci taxaw de moom ahlul ilmi ak ahlu rasadi bëgguma waxtaan wi gudd waaye fu mu yem rek ñu yemale ko fi bu subaa ñu continuer ak yéen wax naa sànq ne at tuqaa luqatan mooy alwiqaaya mooy nga fekk maanaam nga fekk dara ci lu koy lor loolu mooy at tuqaa ba tey kon mi ngi noonu bu dee ci istilaa nag baatub at tuqaa am na lu ëpp fukki définition waaye nañ ca tudd nag yenn yi rek bokk na ci définition yi ci gën a rafet la Talq ibnu Habib wax ni su fitna amee na ngeen ko fayee sawar su fitna bu amee na ngeen ko fayee ndoxum ragal yàlla ñu ne ko ma taqwa mu ne nga topp yàlla ci ci leer gu jóge ci sun borom ngir yaakaar yërmaane yi sun borom at taqwa at tuqaa mooy nga bàyyi mooy yàlla te nit loo ci leer gu jóge sun borom ngir ragal mbugalu sun borom loola la Talq ibnu Habib la Talq wax ibnu Habib loola ibnu Abi Sayba nettali na ko ci musannafam nga xam ne moom asarun saxiix la ba tey nañu saraa li Talq ibnu Habib wax ne attaqwa hiya alhamlu bi taatillah attuqaa mooy nga jëf ci topp yàlla suñ borom moo ne fattaqullaha waatihooni na ngeen ragal yàlla topp ma kon boo ragal yàlla faaw ko topp yàlla ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañuy topp yàlla lii ñëw na ci alxuraan ci lu mat ëpp fukki barab ci alxuraan ci loolu kon mi ngi noonu
ba tey kon foofu doy naa yem ci wàll googu kon ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla di jëfe ndigal yi tey bàyyi tere yi wax nañ ne Abdullah ibnu Umar nee na attaqwa ala tara nafsaka xayran min ahadin nee na ahlu tuqaa daal mooy ñi nga xamee ne ñoom jàpp ñu ne ñoo gën kenn mooy kon ñoom rëyuñu ba tey Maalik ibnu Anas nee na dafa am benn waaye bu bokkoon ci fuqahaa yi dafa bindoon ibnu Subayri ne ko ala inna ahla taqwa alaamatun yahrifuna biha ñi nga xam ne dañoo ahlu tuqaa am nañ ay mandarga yu ñu leen xamee mu ne ahlu tuqaa daal mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy gërëm li yàlla dogal dañuy muñ balaa yàlla yi ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañuy sant xéewal suñu borom yi ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne dañoo am làmmiñ wu dëggu ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne buñ diggee dañuy mottale dig bi dañuy sàmm kóllëre ahlu tuqaa mooy dañuy jàng mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan kon gis nga ahlu tuqaa mi ngi noonu baatub ahlu tuqaa ñëw na ci alxuraan ci barab yu bare bare moom tuqaa boobu waaye nañ tudd maxnaa yi mu ñëw ci alxuraan nga xam ne ñooy ahlu tuqaa bu ko defee ngir gàttal waxtaan bi foofu ngir mu bañ a gudd bu subaa ñu laal ci tuuti soog a jàll ci nag wala ilmi kon baatu taqaa ak taqwa rob na ci alxuraan ci juróomi maxnaa bu njëkk ba bi maxnaa tawxiidi wal imaan maxnaa kon ahlu tuqaa mooy ahlu tawxiid wal imaan ñi nga xam ne dañuy wéetal yàlla te gëm yàlla loola suñu borom moo wax wa alsamahum kalimatu taqwa gis nga baatu kalimatu taqwa googu mooy laa ilaha illa muhammadu rasulullah te loolu mooy maxdu tawxiid kalimatu taqwa moo tax suñu borom ne ulaika alladina imtaxana allahu qulubuhum li taqwa ay axlasa qulubuhum li tawxiid yi yàlla daa sellal seen xol ngir ñuy wéetal yàlla kon ahlu tuqaa fii mën ngaa wax bu ko sëñ sa waxee mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te wéetal ko waaye baatu tuqaa dana ñëw bi maanaam ixlaas kon bu sëñ bi ne ahlu tuqaa mooy ahlul ixlaas ñooy ñi nga xam dañuy selal wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwal qulub min taqwal qulub moo tax képp ko xam ne li yàlla màggal da nga ko màggal li yàlla jox ak nga jox ko dëgg-dëgg ak xam loolee dafay tegtale ne moom yow da ngay sellal waaye baatu taqwa dana ñëw bi maanaam al ibada wa taa kon ahlu tuqaa mooy ahlul ibada wa taa ñi jaamu yàlla tey topp yàlla isqaala lahum axuhum nuhun alaa tattaquuni mooy alaa yaxaafuuna xiqaaballah loolu sookaane wax ndax duñu ragal mbugalam yàlla ndax duñu wuyu seen bopp mbugalam yàlla maanaa boobu mooy an anfiru annahu laa ilaaha illa ana fattaquuni ay faabuduuni ba tey kon attaqwa dina ñëw bi maanaa alxasya nga xam ne ahlu tuqaa mooy ahlul xasya ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom wala xad wasayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullah atabaraani nee na dañuy moytanu yàlla dañuy moytanu ko yàlla dañuy moytanu ko mooy yàlla ak wuuteeg ak ndigalam ak di jëf ay tereem loolu mooy alxasya loolu suñu borom wax wa iyaaya fattaquuni ay wa iyaaya faxsawni ba tey attaqwa dana ñëw bi wax naa tarkul maxsiyati dana ñëw ngir bàyyi ay mor ngir bàyyi ay moy waatul bu min abaabiha wattaqullah kon albirru mooy ki ragal yàlla te moytu na ko lem araamal tey jëfe farata yi suñu borom waral ci moom loolu mooy wa iyaaya fattaquuni kon gis nga ahlu tuqaa day firi yëpp day firi ñi wéetal yàlla day firi ñi jaamu yàlla day firi ñi bàyyi mooy yàlla day firi ñi nga xamee ne dañuy jëf ndigalu yàlla yi kon wa inda ahli tuqaa kon mi ngi noonu kon koor njariñ meññet gën a wa mag mu gën a am mooy ragal yàlla te ñi ragal yàlla kat mooy ñi màggal lépp lu suñ borom màggal kon suñ borom su màggalee weeru koor forcément ñi ragal yàlla ñoom itam màggal weeru koor foofu weeru koor màgg ci ñoom moo tax bi sëñ bi ne mu astaman inda rabbi laa sharika lahu mu teg ci wa inda ahli tuqaa kon mbokk yi dañuy bañ a guddal liñ doon wax ci bunt bi jeexul waaye dañuy bañ a guddal kon bu subaa insha allah danañ ñëwaat ak yéen ci at tuqaa ahli tuqaa ak wal ilmi wa rasadi
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla nañu yàlla boole ci ahlu tuqaa yàlla nañu yàlla boole ci ahlul ilmi yàlla nañu yàlla boole ci ahlu rasadi ci barkeb weeru koor wi ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi bind xasida gi di ci tagg weeru koor gi ci barkeb xasida gi di yaa xayr